asalaamaaleykum chers anciens députés Sira Ndiaye ancien député Mbour Koura Macky ancien député États-Unis Pape Djibril Fall ancien député TFM keneen ki sax bari na ancien député Barthélémy Dias ancien député Dakar Abdou Mbow ancien député Thiès ki dëkk Ndar waaye booy bi rek waa Ndar ancien député xam nga sax woofu député di gërëm ancien député yi taxawaay bi rafet na xeex yi am na doole waa PUR ya fa nekkoon ancien député taxawu Dakar ancien député Benno Bokk Yaakaar ancien député ministre ancien député daal fi ñu doon nii moom ku doon bind lettre pare naa si gàmmu gi ku waroon teew sa ancien député ak gàmmu gi ku ñëw siyaar si sëriñ bi bu leen di ko mos a def ancien député